asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jël seen tomb te salaam ñu leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli wér ak naataange si réew sànq dama consulté benn soxna mu àndoon ak doom jaa ngi am juróom benn at bi mu duggee ba toog rek fekk ma jàpp RTS ñuy teg benn journal en langue nationale ba teg image yu Diomaye ak Sonko rek xale bi tëb daal di joxañ yaay ni ko daan ma ne ko nii ma ne ko yow wax ni Diomaye ak Sonko xale bi kontaan ma jàng si li xale bi def juróom benn at mu xam Sonko xam Diomaye bég si gis gi mu leen gis mu fàttali ma yu bëri ma ne kon lii ku mu yeewul ku mu doyul lan moo lay doy xale yi xamagul dara sax bëgg nañ Diomaye ak Sonko mu xam ni yàllaa ngi wane boppam fu ne kon may wax nit ñi rek ñu delloo seen xel te ñaanal leen xam ni ñii ni ñu ñëwee du hasard mbir la nañ ko nangu xam ni yàlla moo bëgg dimbali réewum Sénégal ba def di nañu leen dimbali xam ni jàmbaar lañ te ñu gis nañu leen ñaanal yàlla lii ñu sumb yàlla àggale ko te bu àggee jàmm ñëpp nañ kontaan ñëpp nañ bëgg ñëpp seen xol dana sedd incha allah rabbi ndax ñun lii dañ ko sàkku bu yàgg di ko wër amuñu ko depuis Mamadou Dia ñu ngi wër ba yàlla indi tey ji Ousmane ak Diomaye ñu war leen a jàppale nangu ko ngir jëmmi yàlla xam ne lii defu borom bi la nañu ko nangu kon may waat nit ñi rek ñu gën leen jàppale te nangu xam ne ñoom la yàlla teg te yàlla mooy fal mooy folli ñoom la fal nag te yu bari yi am damay gis ne rek ngëneel la bu ngeen xoolee ndox mi ni mu bare woon Touba ren ak ndox mi ni mu envoyé la Fuuta jafe-jafe yooyu ñu am ko si seen commencement nguur man moo ma gënal ñu am ko si fin bi ndax dañ ci mën a jële jàngat xam ne ñuy corriger nu ñu rectifier mbir mi gis ngeen autoroute de l'eau boobu ñuy wax mooy autoroute bu am ndox lay jàllale bis bu sottee defe naa ne waxu département de Fleuve kenn dootu ko wax te bërki dem damay waxtaan ak seen benn xarit mi ngi dëkk seen dëkk ñu ngi nekk diggante Demet ak Walalde ñuy waxtaan ba ma ne ko man day nekkoon naa si Iri Amor fii ndax Koylel day mu ne ma ne ko maa ko njëkk a sànc ma école boobu ne maa fa njëkk a jàngale en 98 def naa boor yooyu def ay relaaw def njum 4 ans ma ne ko miin naa Golléré miin Dodel miin Medina Ndiaye miin Calaaga miin Guédé Santhie Guédé village ma ne ko côté yëpp xam naa ko xam Dodel xam Golléré mu ne ma man sama dëkk mi ngi fa diggante Walalde ak Demet mu ne ma ñun lii am ren muy ndox mi mu ne ma ñun bu ñu sañoon chaque année mu am ndax ñun bu ndox mi delloo si li ñuy bay mboq meeg ceeb beeg dugub jéeg pataas beeg loolu lañ ko fay bay te loolu daf ñuy manqué léeg-léeg ma ne ko ñu doon lay sant parce que tey bu ñu foogoon ne ay bakkan yu bëri wàcc nañ fa tey doon na gën a metti mais lii am tey nguur gi du si dara mbir bu waroon a am la te bu ñu uppul woon fële barrage bi naa ma ko barrage mën naa explosé mën naa éclaté kon jiyee yi muy def mooy gën a metti te lii fi yàqu mi ma ko nit da ko liggéey nit mën na ko amaat te nguur gi taxaw na pour te lii wala góor nguur gi mi ngi koy def mooy dem jàppale leen taxawu leen loolu la mën mi ngi si kon nañ ko sant yàlla tey bari na dëkk yoo xam ne bu ñu amoon ndox ñu ngi xeex ndax manque ndox bëgg am accès à l'eau Israël la nga ne si désert la nekk bu ngeen gisee ñu sonn ñu amul accès à l'eau la mu demee aux États-Unis am na fa réew yoo xamante ni dañuy taatan pour naan ndox ndax maa ngi ndox kon nañu delluwaat sant yàlla bu baax te ñaanal ñi xam ne incha allahu rabbi lii moo gën ci ñoom mu njëkkee metti mu jëntal ba neex kon ñu waxaat ni ñuy dellu seen xel te xam ne réew mii incha allahu rabbi dana defaru de si kàttan yàlla dana defaru maa ngi gërëm ñëpp nag di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla ñu lii ñu dëgmal
muy campagne di ko door le 27 incha allah rabbi si weer bii jant bi war a nekk si 4 degré si scorpion yàlla na yàlla doole dal tubarkalla ay cee le 27 le 27 ak le 17 mbir la de mbir la kon sama gars yi nii rek jaajëf